dimbali waa alaxira muy Seexuna Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamil baaxil Xadim ngir bëgg ñoo dimbali moom li waxal boppam law alima naasu maa huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabuhu xayruhu dafa giñ nag moom Sëñ Tuubaa dafa giñ dafa waat law alima naasu maa ngi giñ bu nit ñi xamoon li fi man la giñ naa ne day baadaroo dañuy daw si kon dafa mel ni am na loo xam ne moom dañu koo yéene law alima naasu maa kunna baadaru ila talabihi walakin lamma jahilu talabuhu xayruhu bu nit ñi xamoon li fi man giñ naa ne dañuy daw ci njëkkante wut si ko walakin waaye lamma jahiloo dañ koo réere moo tax talabuhu xayruhu ñuy sàkku ji leneen feneen ki Sëñ Tuubaa am na lu mu yor loo xam ne buñ ko xamoon nee na la giñ naa ne baadaru rek dañuy daw ci wut si waaye dañoo réere loolu moo tax ñuy wuti leneen li ñu war a xam mooy ana lan la yor moom dañ war koo wut war a daw njëkkanti si ko mooy xéewal boo xam ne dafa fees dell ci kaw suuf tey ndimbalal àddina waaye tey ndimbalal alaxira joo xam ne ci moom rek la ko yàlla def muy Sëñ Tuubaa ñaareel bi mooy boo jëloon tey julli nga jël ko bi maanaa lim ci def kenn du ko ca def nga ne koor gii ñuy koor bi maanaa lim ci def ak ni mu ko defee ak fa mu ko defee ak ginnaaw fa mu ko defee bi mu ñëwee defin wi it kenn ku nekk xam na ne kenn du ko def ñaareel bi nga jël lu mel ni sant yàlla nga xam ne yàlla lim digle yëpp la ca gën a kawe mooy sant lii si ñam du def la ca gën a kawe mooy sant xam ngeen ne suñ borom bi mu ne waskuru ni'matallah in kuntumu iyyahu ta'buduna waskuru ni'matallah in kuntumu iyyahu ta'buduna bu fekkee de li ngeen wax ne man maay seen borom dëgg la da ngeen di sant xéewal yi ma leen defal waaye bu ngeen doon lim jéem a lim xéewale yàlla it mënoo leen koo tànq ba jeexal man nag xéewale yàlla yi xam nga gën xéewal laa ci jàpp ne moo gën a rëy man mooy jëmmi Sëñ Tuubaa xéewal bi yàlla di wax dëgg xéewal mooy jëmmi Sëñ Tuubaa mooy xéewal gi gën a rëy parce que suñ borom gis nga lim ñuy wax ci alxuraan diñu ko wax ci yónnant bi laqad manna allahu ala almuminina is ba'atha rasulan fihim yàlla di giñ ne man maa leen xéewaleel xéewal bu rëy bu nekk seen biir mu yónnant bi waaye ki ma leen di indi nag wuute ak yéen bu leen jàpp ne yéen da ngeen a nekk ay sénégalais moom mu ñëw doon ab chinois déedéet laqad ja'akum rasulun min anfusikum ci seen biir la bokk arab ngeen di wax arab lay wax Sëñ Tuubaa bi mu dikkee nekk sénégalais feeñ ci réew mii jommal ñooñee jommalaat ñu jiitu ñooña ba xam nga ne yónnant bu fi mas a jaar nag daa lay wax du waxi daanu kat yow mi jàng teew bu ma bind na ne yàlla yëkkati na ko ba teg ko ci kaw mboolem yónnant bu yàlla mas a dikk su ma la ko waxee nag bu sag no rëccee déglul sëñ bee ko bind dama koo nettali kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi alxurufi sayyarani llahu fawqa jamii al anbiyai wal mursalina lam ca teg mooy wallahu ala ma naqulul wakil yàlla bind na loolu nag waxut maa ko def dane yàlla bind ca xalimaam ga ni Ahmadu Bamba mii di wax ak yéen day yàlla bind na ca lawhul mahfuus foofa lu fa bind kenn du ko farati yàlla fa tamponné ne Ahmadu Bamba mii yëkkati naa ko ba teg ko ci mboolem yónnantu bu ma mës a yónni ak mboolem anbiya bu ma mës a solo moo féete ñëpp kaw bi mu ko waxee ba noppi nag moom sëñ bi dane wallahu ala ma naqulul wakiilun seen yónni ku ci yàllaa ko seede ndax yéen ñii matoo leen ci man seede njëkk yàlla di ko def fekkewu leen ko
ginnaaw bu ko yàlla defee it da ngeen di faatu li nga fekkewut ak liy xew sa gannaaw mënoo koo seede yàlla mi jiitu ñëpp te it di fi mujj ñëpp moo seede loolee ne man mii maa féete kaw ñëpp ku yàlla bind rek sëñ Tuubaa la féete kaw ku yàlla bind ci ko weex ci ko ñuul bu mu ñu woon ca mbaax bu ma sa feeñ na mbaaxuk sëñ Tuubaa musta am ci kaw suuf Cheikh Moustapha Falliyu buñ ko jëloon teg ci balaas awliya ba gën a féete kaw ba gën a féete kaw maraaki sub Cheikh Moustapha Falliyu wax tell ja foo toll di ko dégg billahi wallahi wa tallahi billahi wallahi wa tallahi ku mel ni moom amul moom sëñ Tuubaa damay wax ne man ndaw laa ci niñ ko mën a waxee waaye sama dund gii moo xam mu gudd moo xam mu gàtt doyewu ma ko lu dul liggéey la ko sëñ Tuubaa sama yoon yi nekkul ci menn mbindéef jenn yitte laa am muy sëñ Tuubaa jërëjëf Mbacke jenn yitte laa am muy sëñ Tuubaa soxlawu ma dara ci àdduna yi dara lu dul jëmmi sëñ Tuubaa ji ndax xaw ma dara waaye xam naa ne bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn du raf ku dul moom billahi wallahi wa taala bahabi allah kiraamal xurra wa bi baqaa'iya nabiyya sarra yàlla bu ëllëgee dana ne moo ana ahmadu ma ne tëlli ñëw bu boobaa nag ñëppay xam yaquulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima bu boobaa kenn wa ahmaduna jooju ci yonent bi lañ ko delloo wa ahmaduna ji dammiir la man ahmadu maa jub ne ñëpp na yàlla irham xayra man rahima yërëmal bàyyi leen di def tàngoor bi daa metti sëñ Tuubaa ki gën ñëpp mooy Cheikh Amadou Bamba mun a wax ba génn ko kon weer wi nga xam ne mooy weeram dane kawniya xaadima rasuli wal kitaab fadlun min al wahaabi la min kisaab kawniya sama nekk xaadim rasul ne man maay xaadim rasul waaye wal kitaab man maay alquran loolu day fadlun min al wahaabi la min kisaab yàlla ma ko may te ñaanu ma ko sëñ Abdou sëñ Tuubaa jéggi na ne maa moom alquran xam nga dana wax ne yàlla ma moom loo alquran aw santali laqantani fasartali la zakka fi ma min ulaaka juttali allantani layantali faraxtani madaxtani madatali yasartali ma awtama yazuuni makkantani azid bihi wal yajid bi isma wa mudali xayran bi xayri zatma abqaani al mulka wa anni salliya musalliman ala nabi wa kundiya lu ne wax na ko ci alquran am na lu gën a rëy jaalani llahu tabaraka wa taala sirra xawli inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xaafisun ku yàlla bind sëñ Tuubaa tiim na la yàlla bind ci xalimaam nga ne yàlla def na ma dafa wax ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba haasi al urufi jaalani llahu tabaraka wa taala sirra xawlihi inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xaafisuuna yàlla day def na ma sekkare wax ji mu waxoon ne ñun yàlla ñoo wàcce alquran ñun yàlla ñoo koy waxtu ba du fi jóg nee na sekkare wax ji ba ko yàlla di wax sama jëmm ji taxoon man la ci jóg yàlla waxul ne dinaa wàcce alquran dinaa leen wàcceel ku ko sàmm waxul loolu dane ñun ñi ko wàcce ñoo koy aar ñoo koy sàmmal suñ bopp mu ne sekkare wax ji maa tax ja'alani llahu tabaraka wa taala sirra xawli inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xaafisun kon moom alquran mu dem ba jikk ko nag kawni xaadima rasuli wal kitab fadlun min al wahaabi la min kisaab doon gi ma doon alquran ak doon gi ma doon xaadim rasul yàlla ma xool ba ma gënal ko ñëpp mu ne ma ahmadu yaay kaamil bi ahmadu yaay xadimi rasul loolu kat ñaanoo ma ko waaye maa la bëggal sama bopp ndax sa yertani xillan moo tax ba muy wax dane analanillahu nawalan yuxni fa qultu saakiran lahu bi ni'mal muxni bàyyi sëñ Saaliw amul morom ana lanillahu da yàlla naag yàlla nawaalan yux nii yàlla mi nga xam ne mooy borom xéewal yi mooy borom koom gi fa xultu saakiran lahu bi nixmal mux ni yàlla kat ba ma dayalee moom jox na ma ba ma giijal ba fees dell ba ma giijal nim giijalee moom yàlla waaye ma yëkkati sama baat ci kaw ne ko yàlla day sant naa la sant gu wér yow mi nga xam ne yaa ma jox ba ma giijal maa ngi lay sant fa xultu saakiran bi nixmal mux lan mooy sant innal munafiqina fi darakil asfali min annaari walan tajida lahum nasira illa allazina taabu wa aslahu diinahum wa'tasimu billah fa ulaika ma'al mu'minin